Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon wan nan ngeen di def ba mën a changer seen Livebox Fibre. Livebox Fibre nag mooy abonnement yu bees yi ngeen di gis Orange di leen ko proposer mooy fibre yu bees yi am na modem bu bees bu génn waaw mooy bi nga xam ne day am ay ñeenti antenne lay am en général boobu nag laa leen bëggoon wan tey nan ngeen di def ba changer ko léegi pour nga changer ko lu yomb la dañuy dem ci Google Chrome. soo demee ci Google Chrome nga bind adresse bi may bind nii 192.192 jéggal leen ma .168.1.1 léegi nga def ok léegi fii nag soo fi ñëwee man daf ma connecté xaaral ma déconnecté ñuy ñëwaat voilà soo ko bindee lii ngay am léegi nag fekkee da ngaa mos a changer mot de passe bi da ngay jël mot de passe bi nga xam ne moom nga changer nga bind ko fii fekkee nag mosoo koo changer mot de passe bi mi ngi ci modem bi ci ginnaaw modem bi noonu da ngeen gis mot de passe bi ak nom d'utilisateur bi léegi moom ngeen def fii man nag dama ko mos a changer sama gars yi donc damay def mot de passe bi ak nom d'utilisateur bi directement fii nii voilà léegi nag su ma paree ma bës s'identifier la fii nii voilà léegi nag fii soo ko bësee ci interface bii la leen di andi léegi su leen andee ci interface bi ngay ñëw ci réseau local soo ñëwee ci réseau local gis ngeen foofu laa bës léegi ngay ñëwaat ci WLAN fii ngeen bësaat fii léegi soo bësee fii nag ngay wàcc ci suuf da nga gis configuration de WLAN mooy bii nekk suuf foofu ngeen di bës léegi soo ko bësee da nga gis nga mu andil la mooy sa tur fii léegi nag fii nii fi mu def paraphrase secrète fii gis nga fa ko nëbb sax ay point la fa def léegi fii nii moom ngay supprimer li fi nekk fii léegi soo ko supprimer nga bind sa mot de passe bu bees bi nga bëgg par exemple yaay xool li nga xam ne moom nga bëgg mu nekk mot de passe rek mais nag na dépasse 8 caractères mooy 8 araf voilà léegi su ko léegi nga def appliquer fii léegi soo bësee appliquer bii rek nga gis sa mot de passe day changer voilà ok fii li ñuy yemale vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen sama gars yi maa ngi ñaan ngeen partager ko ngeen like ko ba pare ngeen abonné jaa ngeen jëf